kon noo ngi koy ziyaare di ko jaarale ci sunu xarit Serigne Fallou Fall Mbawor ngir mu jottali nu ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di nuyu ak ziyaare Serigne Abdou Mbacké moom Serigne Cheikh Khady Mbacké di kenn ci man waaye di ziyaare itam madame Lo di soxna Awa Balla Mbacké di ziyaare mbokku taalibe moo xamante ni defe naa ci sponsor yi la bokk muy maam Thierno Fall borom Ndaayaan borom ceebu basmatique bi ak ceebu parabole bi ak warga Ndaayaan di ziyaare itam waajuram di jàmbari sëñ Modou Awa Balla di Serigne Mafal Fall kon ni nga ko waxee nit ki boo koy waxtaanee da nga koy taarixal borom Daarul Muxti mu ngi feeñ ci atum 1865 am na ñu wax ni 1862 la feeñ ñii ni 1863 waaye ñaari at yooyu bu mu ci feeñoon te ñëpp nungu nañu ni borom Daarul Muxti Poroxaan la feeñee ci Saalum waaye juróom sëñ Mor Anta Sali Tafsir Maba Jaxu Ba bi mu bëggee créer un état islamique di jël sëriñ si di leen yóbbu Saalum ci weeru juin 1865 la jëlee sëñ Mor Anta Sali Xuru Mbàkke kon juin 65 la sëñ Mor Anta Sali dem Poroxaan kon su fekkee borom Daaru Muxti 62 la feeñ wala 63 kon day feeñu Xuru Mbàkke waaye du feeñe fa nga xamante ni bii mooy Poroxaan sëñ Moussa Ka bi mu koy taarixal itam dafa wax ni bis bi mu feeñ ci la Tafsir Maba Jaxu Ba xeex ak le gouverneur Pinet-Laprade la bataille de Paoskoto wala la bataille de Pathé Badiane la bataille de Paoskoto a eu lieu le 30 novembre 1865 te sëñ Moussa Ka nee na bis boobu ci la borom Daarul Muxti feeñ wax na itam ni yoor yoor la juddu alxames fa Poroxaan yoor yoor di alxames la tabbi fil jinaan te la bataille de Paoskoto a eu lieu le jeudi le 30 novembre 1865 kon man ci ñi bokk ci ni 1865 ci la feeñ ñooña ca la bokk waaye juróom mu ngi ko tuddee benn wàllu yu tukkuleer wopp ñu ko wax Cerno Ibrahima Kan moom ak sëñ Mor Anta Sali ñoo bokkoon doon sàkku xam-xam ca sëñ Ahmadou Bamba Sall mi nga xamante ni ci Zahir moom la ñu tuddee ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba borom Daaru Muxti waajuram bu góor mooy Serigne Mor Anta Sali moom maam Balla Aysa moom maam ma aram waaye moom ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba soo jaaree ci seen wetu waajur wu góor dañuy ñibbi ci seen maam maaram boo jaaree ci waajur wu jigéen wi tam mu ñibbi ca maam maaram ndax noonu ma la ko waxee Serigne Touba ak borom Daaru Muxti sëñ Mor Anta Sali di seen waajur maam Balla di waajuru sëñ Mor Anta Sali maam di waajuru maam Balla Aysa borom Daaru Muxti ak Serigne Touba borom Daaru Muxti soxna Fatou Issa Diop mooy waajuram bu góor waajuram bu jigéen Serigne Touba soxna Jaaratullah mooy waajuram bu jigéen soxna Jaara soxna Astawaalo mooy waajuram borom Daaru mu soxna Fatou Issa Diop mi waajuru borom Daaru Muxti soxna Absa Mbakke mooy waajuram soxna Absa Mbakke ak soxna Astawaalo ñoo bokk benn baay di Serigne Ahmadou soxna Bousso moom maam Maram kon ñoom mën nañu wax ni ñoo bokk waajuru góor ñoo bokk waajuru jigéen moom nag borom Daaru Muxti day càkkutéefu Serigne Touba ndax sëñ Moussa Ka nee na jamono ji borom Daaru Muxti di feeñ fekkoon na Cheikh Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askano ci Mbakke Bal nee na bis ba mu juddoo ba tàkku serbaatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante koog bàyyam ba keroog la maam Mor Antana Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba xam naa ni sooy doonay rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi su Bamba doon Moussa mu dem Haaruna seeni bi rek yooyu li bi nuróo na borom Daaru Muxti bi mu feeñee Serigne Touba li mu njëkk a def mooy dafa dem njëkkante ko ak saytaane njëkk fa saytaane sëngi cëri borom Daarul Muxti ndax bi mu feeñee wax nañu ni bi mu laajee gan gi lu mu doon ñu ni ko góor la dafa sant yàlla ca kaw ba ñëpp di ko dégg xam ni la mu doon ñaan sunu borom may na ko ko mu dem ci néeg bi nga xamante ni soxna Fatou Issa Diop fa la nekk ak ganam googu mu bind ab téere xar permis ca teggin ya duggul ca biir néeg ba borxal ko soxna si ni ko nañ ko kal gan gi sëñ Modou Awa Balla ndombaam googu mu daan takk te jëlee ko ci borom Daaru Muxti ko daan takk soo ko xoolee am na téere xànjar bu ca nekk mooy téere boobu Serigne Touba bindaloon borom Daaru Muxti bi ba mu feeñi doomi soxna liñ koy defal muy jàng alxuraan Bamba ko yor ko ci waxtu chixari te mas la tàggoo moom li waxtil ki bëri Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam
moom borom Daaru Muxti lu mu xam Serigne Touba ko xamal Serigne Touba it moo ko doon tofloo ndax moom dafa feeñ rek waajuram jël ko jébbal ko Serigne Touba bi ñu nekkee Porokhane mook Serigne Touba la dégg nga sëñ Moussa Ka nee na musula juum ba tàbbi néeg maam Faati ngir bëgg a lekk mbaamu naan laayaati sëñ Touba daf ko ne woon góor buñ koy teree ni bu mu dugg ci néegub jigéen néegu waajuram a tax ñuy wax borom Daaru Muxti musa dugg ci néegu waajuram Serigne Touba daf ko doon tere en 1891 bi nga xamante ni Lat Joor le 12 janvier 1891 delloon nañ ko ndamel gi mu bàyyi ko Saalum ñibbi Kajoor sëñ Mor Anta Sali itam dafa bàyyi ko Porokhane ñëw dans l'arrondissement de Sagata dëkk bu ñuy wax Patar mu sanc fa foofee ba mu fa sancee Serigne Touba yitte ji nga xamante ni moo njëkk a ñor Serigne Touba ci àdduna mooy naar boo xamante ni bii bi ñu nekkee Patar sëñ bi dafa daan ñëw Njaañ ci shérifi naar yi daan jógee gànnaar am naar bu ko fa jox ñetti téere ni ko damay dellu gànnaar waaye bu ma dellu see téere bu nekk ab dërëm nga ma ciy jox sëriñ bi nungul ko loolee ba naar ba demee app bi mu waxoon sëñ bi mu demee bay waaji jot te sunu borom dogal ñetti dërëm nekku fa sëriñ bi dafa woo borom Daarul Muxti ak sëriñ Masamba Diop Sam ni leen nanu ànd sàkku ji ñetti dërëm yi ndax li ma wax ak naar bi kat waxtu woon waxoon mi ngi jot te bëgguma la ma ko waxoon dañ sëñ Moussa Ka mi ngi nu koy nettali nee na ca mooma at la Bamba ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop di dox ba wër nañ Kajoor wër nañ Bawal ak Njàmbur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay Njàmbur ngir booba naar bu ñu naan Chériful Hassanu moo ko bindal ab téere bor la ca yenu téere bu tudd nee ñu Fatahul Aqfal ak Rawdu Faay xal limaane cab jalal ànd nañoo Massamba Diop ba dem Saam amuñu lut fukki xasab booleeg mbaam nga xamante ni wër nañu Kajoor wër Njàmbur ba ñu demee ba ci booru ci max dëkk bu ñuy wax Wajja ñu fanaan fa ba ñu xëyee di dem sëñ Wajja di leen gunge yor malaanum tëndën mooy malaan yi nga xam ne dañ ko daan rabb mag ñi di ko lamboo sëriñ bi xool malaan mi xemmem ko lool di wax ni sëñ bi de bu nu joxoon malaan mi bu nu ko jaayee danoon am ñetti dërëm waaye teggi ne tax laaju ko sëñ Wajja sunu borom doxal itam booba dëkk bu nekk mel na malaan a fay nekk kuy tukki dañ la koy abal nga lamboo ko boo dellu see delloo ko yàlla dogal sëñ Wajja joxul malaan ñu dellu si ba ñu dellu see Patar ñu di leen reetaan ni ñoom day te booba dàll yu amuñu sax dàll yu ñu sol sëñ Moussa Ka nee na ca tànki nee ni Bamba yaak maam Thierno la watayey raame di daw di korno nga xam ne wër nañu wër Sénégal menn mbaam lañ ko jox ñetti dërëm yi amuñu ko bañ ñëwee soxna sa féeru Thièyeen di way juru borom Daaru Muxti di soxna Faat Isa Diop moo leen jox ñetti dërëm ba naar ba ñëwee Serigne Touba jox ko 1880 morante sa jóge fa ñëw sanc Mbacké Kayoor Mbacké Kayoor ba mu ko sancee moo doon borom dëkk ba moom penc ma waaye Serigne Touba foofee la njëkk a amee kër kees ga fa Serigne Touba amoon borom Daaru Muxti moo dem for gi tax moo sàkket sëñ Moussa Ka nee na Mbacké Kajoor la njëkk a laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba bul ko enquête ba ñu fa nekkee ba seen waajur wàcc ab liggéey li lay xamal ni borom Daaru Muxti càkkutéefug Serigne Touba la sëñ Mor Anta Sali bi mu làqoo ku fi jóge li ñu lay defal muy miraas di séddale la nga fa bàyyi keroog bi ñu dajalee bokki kokki yi ak bokki Mbacké yi ñu ni kat dañuy miraas Serigne Touba dafa jóg ne leen sama waajur di sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi Ceerno bi moo ciy sama wàll sunu waajur sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi man maa ciy wàllu Ceerno du ma doon Ceerno du doon li ñu waroon a am ci miraas mi delloowaat nañ leen ko ñu miraas sedd soxna Faat Isa Diop sedd Serigne Daam Ahmadou Faati mi nga xamante ni mooy magi borom Daaru Muxti sedd soxna Aminta Mbacké ak soxna Faati Bintu mi ngi waajuru sëñ Modou Xabaan muy ñaari doomam yu jigéen ak doomam bu góor lañ ko seddoon dafa ñëw jébbal ko sëñ Touba jébbalaat ko njabootam sëriñ ba jël alal joojee yónnee ko Cheikh Sidiya mu mag ma ca Gànnaar bañ fa jógee ñu ñëw Mbacké Bawol jóge fa ñëw Daaru Salaam sëriñ Touba fu mu mas a dëkk borom Daaru Muxti ko sancal ndax dégg nga sëñ Moussa Ka ma nga nuy nettali sañcub Daaru Salaam ba ni Daaru Salaam Ceernoo ko sancal Bamba ca Dasasin feral sëriñ Masamba ba ko sëñ bi sancee en 1888 astafurlah 86 ñaari at lañ fa teg 1888 mu ñëw sanc pàkk bu tedd bi di Touba Touba googu bi mu ko sancee jamono ñooyu la kalaame yi jóg chef de canton yi chef de province yi di bind di wax ni am na ku feeñ ñu koy Ahmadou Bamba taalibe mi dañuy naan ndox mu tàng dañuy daw ci ay sakket
fayatuñu impôts yi dañ ñuy saaga ba le gouverneur Clément Thomas wut ay téere yu bari en 1889 mu dem Touba ñëw jox sëriñ bi téere yi ni ko dama bëgg mbooloo mi nga yeewi leen kenn ku nekk dellu ci sa kër yi bokk. sëriñ bi gàntal mu mer ba mu demee mu joxe instruction ni canton bu ab murid nekk na ngeen leen expulsé dàq leen nga xam ne murid yi booba nañu doon def ñoom Bilal ñi njëkkoon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buur Njàmbur dafa génne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom di leen dóor di leen mitital waaye teewul ñu muñ loolu sëñ Abdoulaye ni mënu ko waxee borom Daarul Muxti bi sëñ bi sañcee Touba ñetti at la ca teg en 1891 Cheikh Mamadou Amine feeñ Baara. macha allah papa. ma daaneel waaw ay ci ñëwoon daaneel ci bismillah. dama bëgg question bi ma dégagé ko. ñu ñëw ci beneen question. bi Cheikh Mamadou Amine Baara feeñee Serigne Touba mag ñi njëkkoon a jaayanteeg moom ca Mbacké Kayor. muy sëñ Adama Gueye maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy waxtaane sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Daaru Assane Ndiaye ñoom mu yeewi leen ba mu leen yeewee mu dem nag ñu dem Clément Thomas moom jàpp di la mu waxoon sëñ bi moom la sëñ bi def moo tax soo demee ci rapport yi ma ngay wax ni sëñ bi en 1891 ndax sëñ bi ginnaaw loolu dafa dem tukki boobu dafa doon dem di seeti góor yàlla yi ba dem Ndar loolu nag moom la ñuy interpréter ni sëñ bi dafa dem Ndar jébbal boppam maanaam jéggalu gouverneur jébbal ko taalibe yi mu àndaloon alors que taalibe yi sëriñ bi moo leen yewi kii ñuy waxtaane tey di borom Daarul Muxti sëriñ bi ni ko nag yow duma la yewi nga dem waaye bis ni ki tey yewi naa la del xëyal sa bopp del gontal sa bopp borom Daaru Muxti lan la tontu Serigne Touba maanaam wutal sa kërug bopp ndax boobu borom Daaru Muxti am nekk sax amu ko. sëñ Moussa Ka nee na ca mooma at la ko digal mu am kër te amuloon sax néeg te dëkke kër lan la borom Daaru Muxti tontu Serigne Touba boo lay wax ak Cheikh Bamba naa ko man dey fetali jihaad rek ma doy su doon doy daan naa ko loo yëngal soxub jihaad la te foo taxaw maay sënge wër la aar la te di nga jekki ba junneeku tànk ñoo yem fi yow sallaahu dootoo banque may naa la ngay dund ba waxtu wala soob deesu la seet si doo fi tàggoog loola soob borom Daaru Muxti dund na juróom-ñetti fukki at bopp mësu koo metti mësa tëdd tawat maanaam tawat gi nga xamante ni moo ko yóbbu am soj la fukki fan ak juróom ci aw baraxlu la ko daaneel juróom-ñeenti fan la ko tëdd ñaar fukki fan baraxlu sëñ moo daaw bal la xëy si ko fi mu tëdd bi mu ñëwee mu ni ko tàngalal ma ataaya sëñ moo daaw bal di ko xool ba yàgg mu ni ko yow day sëñ bu mag bi dem na maam Cheikh Anta dem na sëñ Massamba dem na limal ko kenn ku ne mu ni ko dem na yow de fi mu toll yow la ñuy xoole Serigne Touba yow sax de sëñ Touba moo la ni woon da nga fiy toog ba mu soob la borom Daaru Muxti ni ko bu ma soobatut nag ni ko Moodu dinaa la defal li yées ci am noonu mooy fekke ak tal daal di tudd yàlla ruwaam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam yoorub alxames doon ñaar fukki fan ak ñeent ci aw barax bu dëppoo woon ak le 26 août 1943 kon ma yemale ko foofu. jërëjëf Mbaye Dièye ñu dellu si waat tuuti rek ndax dafa am ñaari dëkk yoo xam ne nii mënoo wax taarixu yoonu murid te tudd loo ko muy Mbacké